إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey jii nag ñu ñëw fii ci Diourbel seet si nag suñuy mbokki taalibe daara Serigne Alhaji Niang nekk fii ci Diourbel Touba Njaareem kër gu mag. seet si nag mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fii ci daara ji ngir rek présenté terrain bi nga xam ne moom lañu lijjanti te nag bëgg ci ay ndimbal yi nag jëm na ci li nga xam ne moo di suuf wala ciment wala béton wala fer lu waay am rek nga daal di ko baaxee ñu dugal ko ci terrain bi nga xam ne moom la ñu wut ngir daara ji nag jamono ji ñuy wax ak yéen am na foo xam ne fa la ñu nekk waaye foofu dafa xat lool ci daara ji jamono ji ndax màggaay ba na mu toll ba tax nag ñi lijjanti fii ngir rek indi fii daara ji jamono ji ñu toll nag ñi soxla ci ndimbalu képp koo xam ne rek jot nga ci vidéo bi kon xam naa incha allah dañuy ànd ak mbokk yi dugg ci biir daara ji ñi présenté ni li nga xam ne mooy daara ji wax ñi li nga xam ne moom lañ fi bëgg incha allah. kii mooy daara ji jamono ji ñuy wax ak yéen nag moo ngi nii gis nga benn néeg bii moo fi nekk ko néeg bi nag néegu sàkket la boo xam ne ci kaw seng la ñu wërale ko ay sàkket ngir dëkkuwaayu dong yi waaye nag lii moo tax nag ñi bëggaat fi yeneen yoo xam ne maanaa dina gën a mucc ayib moo waral ñi dikk fi tey ngir présenté leen daara ji ci ñi nga xam ne ñoo woy defal yàlla yi ñi mën cee barkelo bu baax a baax ñi ngeen gis nii ni taxaw nii nag ñooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji bisimilah sëriñ bi ñu ngi lay nuyu nga présenté wu wax ñi yaay kan ak daara ji mooy ban daara ak yan mébét ngeen ci am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki daara ji mbokki Sénégal mbokki àdduna bi ñu ngi nuyu di leen ziar di présenté man la Mor Wilane fii ci daara Serigne Alhaji Niang Diourbel ci quartier bi ñu tuddee Touba Njaareem mu bokk ci Médinatu su ko defee fii mooy daara Serigne Alhaji Niang comme ni ñu ko waxee tey nag dañoo ñëw ci fi nga xamante ni ñeenti terrain la dajale ñu koy wax ab loo ku ne xam na ne daara ji am na fu ñu jotoon a nekk waaye foofu gis nañ ne nekkuwaay bi dafa commencé xat ndax nekkuwaay bi foofu dafa dajale ay góor ak ay jigéen ndong yi ñoo ngi gën a évoluer ñoo ngi gën a yokk bu ko defee lu tolloog ñaar téeméeru ndong jëm lu ko ëpp loolu fu ñu dajee fu nekk wax dëgg yàlla ci ay góor ak ay jigéen ku ne xam ne day xat dafa benn terrain rek la dafa xat bu ko defee moo tax ñu ñëwoon fii tey di leen présenté ñeenti terrain yi nga xam ne ci daara ji la bokk koy bëggoon koy defal yàlla yi ñu ñëw dimbali ñu ci ñu mën koo miire tabax ko ngir ndong yi mën a gën a am fu yaatu fuñ mën a jàngee waaw ngir ñu mën a am fu yaatu foo xam ne daal di mën a jàngee ndax ku ne xam ne daara ji bëgg nañ góor ñi ni fi góor ñi di mokkale jigéen ñi di fi mokkalee noonu alquran waaye loolu nag day aaju ay place lay wax ak ay dëkkuwaay yu mucc ayib su ko defee moo tax ñu ñëwoon fii tey bëgg ngeen jàpp ci incha allahu taala xam ne lii moom yëfi jullit ñëpp la yëfi Sénégal yëpp la lu ci waay mën a def rek defalu ko kenn boppam la ko defal incha allahu taala yàlla dina ko fay su ko defee kon loolu daal lañ ci doon présenté incha allahu taala. macha allah wax ji am na solo ñu ngi lay jaajëfal mu mel ni yaa ngi ànd ak sa benn mbokk bi ñu ngi lay nuyu. waaw asalaamaaleykum waa daara ji waaw surtout waa Diourbel bàyyiwuma kenn waaw man nag fii laa doon jàngee daara ji fii laa doon jàngee fii laa jàngee ba yàlla def ma mokkal après ma toog naa fi tamit
ay at di jàngale après mujj gi si laa ko jigee dem Dakar nekk ci liggéey bi yooyu waaw li ma fi indi mooy démb laa jógee Dakar parce que ñi ma doon liggéeyal dama leen wax mbiru daara ji defe naa bii mooy ñetteelu at sax ñu koy def wax leen mbiru daara ji bu la leen daara ji dañoo soxla di yàgg waaw dëgg yàlla tamit bi ma leen ko waxee tamit ñoom tamit ñu gëm ma tamit am ci man kóolute bu baax yëkk seen xaalis bu tax jox ma ko pour ma andi ko dëgg yàlla ku nekk xam nañ ne instant bi ñun dañoo soxla ndimbal bu baax a baax waaw ñun soxlawuñ alxuraan moo soxla waaw soxlawuñ alxuraan moo soxla alxuraan moom bu soxla ku nekk moo ci war a mën a profité ba tax na ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk tamit ñoo ngi góorgóorlu def luñ mën waaye tamit daara moo nekk loo xam ne kenn mënul def rek li may def rek doyal parce que loo mën a def rek keneen bu ñëw defee tamit day gën a bëri ba tax na ñun ñuy woo képp koo xam ne tamit pare na pour def lu baax xam na ni sax nit ñi ñëpp instant bi ñu ngi def lu baax waaye tamit lii tamit lépp lu def lu baax tamit maanaam lu baax mënut a doy kon ba tax na ko ñoo ñuy woo képp koo xam ne nii rek bëgg na si jàpp ñu jàpp si parce que nekk muy baar bi yi dañ ko def maanaam xam ku ñoo xam ne fii nii seen borom ñu ngi koy bàyyi xel loolu moo tax ñu def fi baar bi waaye nga xam ne instant bi li nekk seen xel mooy lan mooy jëm koo miire parce que bëgg nañ koo miire parce que lu toll ci 4 terrain kon instant bi nga bàyyi ko noonu xam nga loolu ak jamono bi nu mel nii kon war nañ koo mën a miire instant bi nii waaw bëgg nañ soxla nañ ko daal bëgg nañ daal ku ñu jàppale bu baax a baax bëgg nañ ku ñu jàppale bu baax comme ñi nga xam ne fu muy liggéey comme geste bi ñu def jox ma seen xaalis andil ma ko ma andi ko fii nii nga xam ne ci daara ji laa ko andi nga xam ne ni incha allah jébale gu ma ko sëñ bi sax mais xam naa feek ngoon incha allah laa ko nar a teg ci loxoom ñoo ngi ci woo ñëpp ngir yàlla ñoo ngi leen ci woo yéen ñëpp ngeen jàpp si ngeen xam ne bu jàpp leen si daal wax dëgg yàlla instant ñun amul lu dul daara ji képp ku si jàpp rek wallahi yàlla dina la fay parce que même que bu ñuy liggéey sax ñun seen xel ci daara ji lañ ne instant bi ñun daara ji lañ gën a bàyyi xel sax que ñun suñu bopp parce que xam nañu ni daara ji bu réussir rek ñu réussir kon donc ñu ngi woo ñëpp képp ku gis vidéo bi gisal ko sa bopp ngir yàlla ñoom lañ ci woo ñu ñëw def si li si def wax dëgg yàlla ngeen partagé ko fépp képp ku ko gis rek ngir yàlla na def te yàlla tax mu partagé ko ñu bari jot si wax dëgg yàlla bëgg nañ koo tabax instant bii nii waaw jamono ku nekk xam ne jamono dafa nakari waaw te daara moom tout le temps day soxla ndimbal daara tout le temps day soxla ndimbal kon daal man maa ngi ci woo ñëpp képp ku ko gis daal na nga ci jàpp partagé ko di jàpp ci te yàlla tax lépp lu ci waaye def xeebu yéemu si barke Alxuraan waaw loolu daal lañu amoon lu ñuy wax di jàpp si ñëpp daal enseignement incha daal loolu daal bëgg nañ ko macha allah comme ni ko suñu mbokk waxee sëñ Ismaïl moom mooy soldaaru daara ji moom la ko sëriñ bi tuddee Ismaïla Sall la tudd waaye sëñ bi moo ko jagleel tur woowu noonu muy tur woo xam ne wax dëgg yàlla moo ngi koy doxee di ko jëfee donte wane wu ci ngistalu ci waaye moo ngi koy jëmmal daal wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaan suñu borom gën koo defal tawfiq ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom lay àndal ci lu jëmale daara ji kanam ci di leen jàppale. da ngeen jëf mbokk yi kon ñoo ko déggandoo woote baa ngi noonu daara ji nag moo ngi fii ci Diourbel ci quartier bu ñu naan Touba Njaarim mbokk ci Madinatul kër gu mag woote bi nag ñoo ngi noonu ku ko dégg na nga xam ne mooy sa woote bu ko defee dañu def numéro yi ci suufu écran bi bu ko defee képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral wala nga bëgg la sax barkelu si bu ko defee boo wootee ci numéro yooyu dañ la jox information yu gën a leer incha allahu taala kon nag ñoo ngi ci woo ñëpp képp koo xam ne tim nag gis nga suñu vidéo bu ko defee na nga xam ne mooy sa woote ñu ngi xaat ñëpp incha allahu taala kon bu ko defee dañuy daal di ñëw nag fii ci biir daara ji ànd feek mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji doon fi daan wàccee nag ay kaamil ngir mbokk yi nga xam ne ñoo dajale seen xaalis indi ko fii ci daara ji ñu doon leen wàcceel kaamil di leen ñaanal mbokk yooyu nag ci jiitu mooy sëñ Ismaïl moom ngay gisoon ñu taxawal léegi ca terrain ba bu ko defee ñu wàccee ay kaamil ñaanal leen mbooloo mi ngeen di gis nag ñenn la ci ñi nga xam ne ñoo féetee ci daara ji di jàngee ci daara ji di wàcc di fi fanaan seen lépp nekk ci daara ji
ñii ñoo waral ñii sàkku ndimbal ci terrain boobu nga xam ne fa la ñu jógee léegi kon bu ko defee dañuy ànd ak mbokk mi di bokkum taalibe muy Serigne Daouda Sall mu ànd ak ñun nag ñu tëj xatmu gi bu ko defee ñu jàll ci li nga xam ne moo ci topp. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bëri ci seen kanam ngeen gis ko loolu moo waral ndaje mi beneen mbokk tim boo xam ne ci daara ji la nekkoon jàngee fi bu mokkal bi muy As Malick Sall yaakaar naa yéen ñu bari xam ngeen ko yéen moom it bi mu fi ñëwee ci gàmmu gi passé bi mu fi ñëwee daa gis booy ni ñu tëddee ci mbaar mi xëy na am na ñu gis ñu tëdd ci suuf mbala fel yeeg mbala sax yeeg yooyu noonu nga xam ne moom ndong yi ñoo ànd tax bi mu ñibbee laata moo ñibbi sax la maître mbaar mi xayma ñaata basan moo fi war a daj mu gis ne juróomi basan yu mag yi ñu lem ñetti lem yooyu moom bu ko jëndee dina baax ak ñetti basan comme yi ñu lal ci néeg bi mooy basan yi jël 3500 waaw ci la jënd juróom benn basan yu mag yooyu ak ñetti basan yu ndaw def ko moom it addiyee ci daara ji moom ngeen ci basan yooyu moom lañ toog nii moom lañ laal ba mu daj mbaar mi ñu toog ci nii su ko defee xaalis moo ngi toll ci 94 500 100 000 francs yu manqué ñaar fukki junne yu manqué 3500 juróom-ñaar téeméer loolu la basan yi jar As moo ko def ci daara ji moom it doon jàmbaar di roy ci lu baax insha allahu taala loolu moo waral ndaje mi léegi dañuy jox sëñ Ismaïl moom mu wax mbokk yi mu àndal liggéey bi nan la def ba dajale lim dajale ak lim dajale lan la insha allahu taala. ñu mbokk taal yi di nuyu waa yëpp si jiital sëñ Lan ak sëñ Mor ak ñun tamit sëñ Ibrahima Dia ak Serigne Babacar Dia ak Serigne Seck ñu di nuyu ñoom ñëpp. looy def lu nekk rek maanaam tout début est difficile quoi waaw commencement boo gis rek day jafe donc ba tax na tamit da nga xam ne dañ naan ko def tamit moom lañ fi indi rek nga xam ne mooy ndimbal bi ñuy laaj pour andi ko ci daara te ñi nga xam ne tamit ñi may liggéeyal tamit kenn amul ci koo xam ne kenn amul ci doom buy jàngee fii ci daara ji mais kenn amul ci tamit rakk buy jàngee fii ci daara ji kenn amul ci tamit jarbaat buy jàngee fii ci daara ji kon donc kon ana ñi nga xam ne seen doom ñoo nekk ci daara ji ana ñi nga xam ne seen rakk ñoo nekk ci daara ji kon nan lañu war a def kon xam ne kon ñoom li ñuy def dañ koy def te yàlla tax parce que tamit mënoon naa leen di wax te ku nekk xam na ne adduna bi ak mu naqaree mënoon naa leen di wax duñ ma gëm wala tamit ñu jàpp ni kii booy bi day dóor rek moom day nangam dama mais tamit du noonu mais tamit man li may woote dëgg la quoi parce que nit ki boo nekkee ci dëgg bul ragal bul ragal ku la gëm ak ku la ñàkk gëm parce que man damay def rek boo ma gëmee baax na boo ma gëmul baax na mais am na ñoo xam ne yàlla dina fëgg seen xol xamal ne ni kii li muy woote dëgg ba tax na tamit ñoom tamit ñu dajalewaat seen xaalis jox ma am ci man qualité bu baax nag waaw te tamit di ma conseil parce que laaj dafa nekk loo xam ne lu métti la quoi waaw liggéey lu muy métti laaj moo ko gën a métti comme dem si ñu rek na ko lii ak lii laa soxla waaw te loolu xaalis moo ko war a def loolu rek moo gën a liggéey lu muy métti loolu laaj moo ko gën a métti donc da nga si gis lu nekk parfois nga dem si nit mu ñàkkee la kersa mais loolu on s'en fout parce que loo gis rek maanaam boo koy def te yàlla tax rek parce que booy def te yàlla tax loolu yombul parce que tey façon nit bu nekk ngay taseel waaw kon bu si ragal dara kon lépp yow demal rek bul xool ne kii ñàkkee na ma kersa wala ñàkkee ma kersa bu la kenn ñàkkee kersa am na fukki nit yoo xam ne ñoo ngi si kanamam ñoo xam ne boo demee dinañ la taxawu tatagal kon donc ba tax ne ñii kon dañ leen war a ñaanal bu baax a baax parce que amuñu seen fay parce que lu ñuy def dañ koy def te yàlla tax bi mooy ñetti yoon ñoo koy def
kon donc tey ñun dañ leen war a remercier bu baax a baax a baax parce que man li ma ci gën a métti mooy comme li ma ci gën a neex rek jaamu mooy li ma ne ñoom ñi ko def nii amul kenn koo xam ne seen doom moo ngi jàngee fii ci daara ñoom ñi ko ci def amul kenn kon donc dañ leen a wax rek après ñoom tamit ñu xam ne alxuraan moom dafa nekk loo xam ne ñëpp ko bokk daara ki fi nekk ak ki fi nekkul ñoo ci yem ñëpp ko bokk waaw lu ci waaye def rek sa bopp nga ko waaw parce que tey nit ki bu ñëwee na la sa alal def ko si alxuraan pour dalaa dimbali waaw mais loolu nag pour nga xam ko nag yow maanaam faaw nga xam lu bari mais am na ñoo xam ne jàpp nañ yow boo demee boo leen waxee ne lii ak daara ji dañuy jàpp ne ñoom yow maanaam yow la ñuy defal non ñoom seen bopp la ñuy defal kon donc li ma leen di wax ni mooy ñii daal ñi may liggéeyal man amuma seen fay waa daara ñi kenn amul seen fay parce que tey man rek maa leen di gis xàmme leen mais yéen tey bu ngeen leen demoon bu ngeen leen gisee du ngeen leen xàmme kon donc ñun dañ leen war a ñaanal bu baax a baax a baax dañ leen ñaanal bu baax a baax même lii maanaam tey acte bi rek dafa rafet même bu doon 5000 sax laa fi indi sax acte bi rek dafa rafet kon donc dañ leen ñaanal bu baax waaw ñu yàgg koo fekkee nga xam ne tamit ñun tamit ku ci nekk am na mébét parce que tey ñun tey bu ñu sañoon tey ku ci nekk day yëkkat 5 millions 5 milliards di ko def ci daara mais nag loolu compte boo gis rek ci benn lay commencé waaw kon tey commencé nañ tey ñun li ñu siy mébét tey ñoo dem si nit ñi di leen laaj naan daara ji ak lii mais tey li ñuy rêvé mooy tey ëllëg nga xam ne ñun dañuy dem ba toog nit ñi di ñuy woo téléphone naan dañoo bëgg participer si daara ji yooyu mais pourquoi pas mën na nekk kay mën na nekk nga xam ne ni ku ci nekk man maa doon dem di ko wëri mais ñoom dañuy dem ba mujj bi ñoom dañ may wër pour def si daara bi wala ñuy wër sama morom pour def si daara bi kon donc loolu nag moom la ñuy rêve loolu mooy suñu rêve te tey tamit fépp fu ñu mën di nekk tamit même que tey bu ñu bëggee tey génn réew bi pour dem daan suñu doole sax daara ji lañ si jiital. Allah xam na ko man moom li may rêvé moom parfois may toog di rêvé kër gu ma moomoon sama bopp sax yombul ma man li may rêvé mooy nan laa war a mën a def ba rêve bi ma am si daara ji ma jëm koo atteindre quoi maanaam ma rêve boobu ma dem ba xam ne man lii laa doon rêvé mais li may xalaat daara ji moo ëpp ko man kër gu ma moomoon sama bopp parce que loolu man defaguma ko sama xel quoi parce que tey su ma amee kër gu ma moomoon sama bopp tamit te daara ji pareegul tamit pour man nekk gu ma si jàmm quoi mais bu dee man tabax naa daara ji ba pare te amaguma brique boo xam ne maa ko moomal sama bopp sax bu ma tëddee damay nelaw ba yàndu parce que samay xel dal na kon donc ñun ñëpp dinañ am rêve boobu muy Ismaïla muy sëñ Mor muy ñëpp yéen ba si xale yi fi ñëw tey yéen ñëpp am leen rêve boobu ngeen xam ne daara ji ñoo ko war a mën a jàppale buñ am rêve boo xam ne dañuy toog fii ne non ñun moom nañ toog rek kenn muy ñëwee jugee foofu si daara ji mooy jugee fee ñoo defar daara ji déedéet leneen gëm-gëm boobu nañ leen ko am te man gëm naa ne rêve boobu dina ñëw incha allah parce que ñu ngi ci dox bu baax a baax a baax te ñoo ngi ñaan yàlla nag lépp luñ ci nit al na ko yàlla def te li ma leen wax rek ngeen ñaanal sama gars yi bu baax a baax a baax te affaire bi nag bi ma koy commencé dama ni maanaam li may def nii képp koo xam ne ni yàlla namu na sa taxe rek maanaam yàlla na yàlla fëgg sa xol ba nga am xolu joxe ci alxuraan bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ni yàlla namu na si ñoom ak taxe maanaam su ma leen ko waxee ñu def si seen dërëm donc man loolu ñaan naa ko kon donc defe naa ñi nga xam ne jël leen seen alal def ko ci daara bi sama xel dal na si ñoom bu baax a baax a baax yàlla na leen yàlla defal jàmm te tamit ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax léegi nag li ñu ma joxoon nag lii lañ ma joxoon 175 000 léegi moo ngi dëgg yàlla kontaan nañ ci trop loolu mooy lan ci wolof 175 defe naa fanweeri junni ak juróom Ismaïla te di ko sant bu baax di ko gërëm maanaam si taxaw bi mu taxawu daara bi ak ñu ko àndal ñu koy ñaanal bu baax a baax fan wu gudd ànd ak wér te poos yi ci lim trop sax si xaalis ndax lii muy def yombul lii muy def si daara ji yombul gande ay basan andi bi ak yeneen yoo xam ne mu ngi koy def si daara ji ñun amul lu ñuy def lu dul ñaanal ko rek fan wu gudd waa de wér moom ñu ko séqat ak ñeneen ñu ko bëgg tam gisaguñ fuñ ko def ñu leen koy ñaanal di leen sant bu baax te di leen gërëm waaw yow ak ña nga ànd ak si liggéey waaw di leen ñaanal bu baax a baax seen taxawaay bi yàlla na jëm kanam dem ba seen i doom seen i sët ñëw di ko def si barke alquran barke salaatu faatiha ndax ñun waa daal ñëpp kontaan nañ waaw ñun ñëpp kontaan nañ
muy ki si féetee mag ba si ki si gën a ndaw ñëpp kontaan nañ si li ñu defal kon amul lu dul ñaanal rek lañ leen mën a defal waaw ñaanal rek lañ leen mën a defal ñu leen di ñaanal daal ko ñu bëgg a ñëw yal na leen fi suñu borom yeggal xam naa ni yaa ngi wax ne maanaam tabax kër boo def tabax daara ji moo la ko gën a yitteel fi mu toll nii waaye yaa ngi tabax kër sa aljana waaw tabaxoo sa kër si adduna waaye yaa ngi tabax këru aljana waaw kon nu maan la sa këru aljana ba yëkkati ko ñu lay ñaanal yàlla ngeen ko yeggali daal si barke alquran barke salaatul fatiha man jërë ngeen jëf kontaan nañ bu baax a baax waaw